sama kaddu gii dama koy yëkkati di ko jëmale si ñii di dem ci denc yi sëñ bi lu waay mën a filmer ba dem ci ab dencu kilifa nga mën téye sa téléphone seen caaxaane bàyyi leen ko bàyyi leen bu ngeen demee ci denc yi di filmer denc yi di ko wane lii ñaaw na trop waaw ñaaw na trop waaw ay koor baa ngi ñëw ak mi ngi fii ak mi ngi ñu ŋàbb ak loolu kenn du ko def amul kenn ku ñuy denc bàyyam nga xëy suba bëgg mu nekk ci internet bi ngelaw yi amul kilifa yi metti na leen dañ cee mënu dara rek waaye metti na leen trop denc yi ngeen jël di ko sànni ci TikTok bi fu nekk ñu naan denc diw ba ak ñaanu diw ga ak nangam loolu ngeen war a bàyyi waaw bisub naqar kenn du fa nekk di filmer di ko wane te yii ngeen di def de dem ba ca barab ba di ko filmer ak lu ne ngeen dugg su ngeen mënoon noonu filmer néew bi sax na ngeen koy def loolu kenn du ko def baaxul bàyyi li seen caaxaan nii nit day ragal yàlla waaw loo filmer ba dem ca denc ba teel sa téléphone denc ko waaw bu dee bisum ñaan nga sax mën ngaa filmer ngir nit ña fay ñëw buñ leen xamul ñu ni kat kii mooy kan ñu ni diw wala buñ jàppee ni diw ñëwul nga filmer ko dugal ko ñu xam ne diw ñëwoon na bu dee bisum ñaan nga mën ngaa filmer waaye ci denc bi jërul filmer ab denc loo ci filmer waaye tey tooñ ngeen ma de parce que Serigne Touba tooñ ngeen fu ne rek nit ñi fa copp nag naan denc baa ngi nii nangam ak sama kaddu gii dama koy yëkkati ci turu sëtub Cheikh Rafal damaa woo léegi nii bi sëñ Moustapha Saliou nelawee ba ci suba ga ni ma Ibrahima ma ne ko Mbàkke mun ma am na kaddu yu ñuy wax de te wérul jàllaleel ma kaddu yi ñu xam ne lii mooy li wér waaye lee wérul beneen bi mooy tool yii ñu ni sëñ Moustapha daa bay ba pare maye ko nee na ma loolu wérul avant muy bay moom la ko sëriñ Moustapha Saliou yëkkati maye ko te ñam koy joxe ay wóllërim lañu bi mu yëkkatee tool yi jox leen ko dañu leen bugguma alalu état dem ci muy projet yooyu li ma bëgg mooy ngeen bay di dunde ak di jàngale alxuraan ndax lii kat ba ma koy am bi may ànd ak yéen awuma ko woon damaa dab rek loolu la leen wax moom sëñ Moustapha Saliou beneen bi mooy mu ni ma am nañu sëñ Moustapha bindoon ba war leen a mayaat wax na ma bés bi mu leen war a mayaat ci semaine bii la waaye nee na ma jërul wax waaw nee na ma jërul wax ki ma ko wax nag du gan ci sëñ Moustapha ndax ki ko bàyyam yëkkati may ko kooku mooy jëwriñu sëñ Moustapha lépp lu sëñ Moustapha di dox fii moo koy dox ba ca tool yi sëñ Moustapha di déq te jëwriñ yi ca gën a mag ca la bokk waaw wéy du ma waxi kenn nag waaye nag da di ay kilifa mun la jàllale loo da ngay jàllale li la wax waaw ba ci biir ni sëñ Moustapha noonu la demee sax wax na ma ni ma demewul noonu ndax sëñ Moustapha xam na boppam xam na mooy kan waaw am na yeneen yu ma wax waaye nee na ma yooyu moom jërul wax waaye daal na gaañ xam ni sëñ Moustapha bayul ba pare doog a maye tool yi daa maye tool yi avant bay daan ni leen su ngeen bëggee yéen ñi nga xamante ne may naa leen ma yëkkati aw jiwu jox leen ngeen tàmbalee ko loolu it sëñ Moustapha ko wax wasalaam